هي وجزير العباد عما كان مختار لله الجاد والإدام ممدنا بالوجود البارز وجزينا أبدا على محمد محتفر لمن يفوق على مسكين ورجل على سلف أنا محمد أنا مختار في العين ne bu do nak mom ne bu do la rasulullah bindi dar dara du yalla bindi dara kon nak nañu gënal suñu bop gënal ñu suñu ndey gënal ñu suñu yaay gënal ñu suñu alal gënal ñu suñu alal gënal ñu suñu dom gënal ñu suñu dom um rasulullah waay nak sama bop ma la gënal sama bop na mo la gënal na xol dañu wax ne waay wolof day wax ne sama bop ma la gënal sama bop mo la gënal du bañ na la du bañ na la yentibi nako ha umar yo soppoma ah umar nako ha yama gënal sama wajur kon nak yama gënal sama wajur yama gënal sama alal yama gënal sama alal yama gënal sama njabot yama gënal sama njabot yama gënal sama bop yama gënal sama bop ya rasul julit lu mëna am lu mëna am lako yentibi gënal lako yentibi gënal leppam jamono ci ginaaw ne jamono ci gannaaw ñi jëfëndiko internet bi ñi jëfëndiko internet bi wala youtube bi wala youtube bi amna lu mu ci doon wax amna lu mu doon wax ci lool ci waji doon wax yentou bi sallallahu alayhi wasallam ne gënu ñu ndey gënu ma bay waye ci ki wa mu solo wax ne yentou sallallahu alayhi wasallam gënu ñu ndey gënu ñu bay waaw